bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñi déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko ay jàngat yu ma am si suñu coupe du monde bi nga xam ne Sénégal tey jii génn na si tey jii Sénégal toog na waaye dama am ay jàngat yu tolloog ñetti jàngat yoo xam ne am naa ko si coupe du monde bi mu jëm nag si ñi nga xam ne am nañu xel te boo waxee ñu déglu wax ja bañ a xool kiy wax waaye ñu pare pour jëfe lépp loo xam ne dégg nañ ko si wax ci mu amal leen njariñ moo xam ay digla yu ñu war a def ñu def ko wala ay tere yu ñu war a bàyyi ñu bàyyi ko muy man mii di wax ak képp koo xam ne ak nite ñor na la l'islam ñor na la waaye ay valeur ñor na la jàngat bu njëkk bi nga xam ne am naa ko ci coupe du monde bi mooy baye ba ñun ñëpp ñu waaxu wuti ngërëmal yàlla bañ a wut ngërëmal nit ndax nit day soppeeku nit tànk yaa ngi def intérêt am dana la gërëm tànk yaa ngi dox si ko neex dana la tagg dana la yëkkati waaye boo noppee si intérêt am wala nga noppee def loo xam ne njariñam la baye boo nga xam ne dana la xalab loolu jàngat naa ko Sénégal buy gañe jour yëpp baax Sénégal buy gañe entraîneur bi baax na waaye Sénégal bu noppee gañe benn jour baaxut entraîneur bu baaxut ñu ngi koy daggal saaga di tudd yaayam di tudd lu bon di tudd baayam di tudd lu bon baayam defut waxut yaayam defut waxut am na jour yoo xam ne maa ngi gis ñu ngi leen di saaga yu metti saaga yoo xam ne seen baay yëgul seen ndey yëgul mbokki jurit yi loolu ku koy def na ko baax ndax lépp loo bañ ku la ko wax waroo koo wax kenn lépp loo bañ ku la fa dëkkal waroo fa dëkkal kenn ñaareelu jàngat bi jàngat naa ne réew mi seen diine ñoru leen ñi ëpp si nit ñi waaye caaxaan moo leen gën a ñor fan yi yëpp am na ñoo xam ne ay jullikatu jàkk lañu waaye bu Sénégal dee football rawatina tey ji nga xam ne football bi daa tolloog timis ak gee tey jàkka ji ma jullee gee jàkka ja julli jot na jàkka yu bari di julli gis ñu Bilal buy nodd gis ñu imam bu taxaw di jiite jàkka ja kenn ubbiwu ko ñaari nit ñetti nit ñoo taxaw sa buntu ba di xaar Bilal wala di xaar ab imam loolu nag li koy waral mooy am poox lañ gën a jiital ñun ñëpp nag si loo xam ne yàlla la wala lislaam la mbokki juri ci loolu lu garaaw la ana tey match bi jeex na Sénégal toog na même bu dooroon fukk gee passé na match ba jeex na nga nekk si di wax di commentaire di wax loo xam ne ni amul la njariñ doo si lekk dërëm doo si lekk ñaar dërëm kenn du la si fay kenn du la si tudd ñu néew ñoo si am dërëm wala ñaar dërëm wala fukki dërëm mbokki jullit yi ab jullit bu am xel warta nekk si yooyu warta nekk si li nga xam ne vraiment lépp caaxaan la lépp fola ab jullit day def lu ko amal njariñ ab jullit day def loo xam ne da si am ngërëmal yàlla wala sax mu am si àdduna joo xam ne ju lew lay doon ñetteelu jàngat bi jàngat naa ne sénégalais yu bari si nit ñi rawatina jeunesse bi moo xam góor moo xam jigéen yaruwuñu xoolal internet bi saaga yaa nga fay takkar naase ña ngay saaga entraîneur ba ña ngay saaga ay joueur di saaga seeni papa di saaga seen yaay di tudd lu bon di leen wax lu bon te papa yëgul yaay yëgul papa deful yaay deful mbokki jullit yi am réew de bu xale ya noppee yaru bu xale ya noppee nite waaye bu xale ya noppee am respect réew moom wee baye boo ñu gis ñu xaaree ko musiba te suñu réew nag àgg na foo xam ne fu doy waar la si wàllu jikko yoo xam ne jikko yu suufe la mbokki jullit yi nañu góorgóorlu bay am jikko yu rafet lépp loo xam ne bëggoo ku la ko wax lu tax ma koy wax jàmbur
lépp loo xam ne bëggoo ku la fa dëkkal lu tax nga fay dëkkal jàmbur. nañu bàyyi suñuy waajur yi am na leneen lu ñu yayoo si ñun lu dul saaga wala wax ju bon te képp ku saaga waajuru jàmbur bayee boo nga xam ne saaga nga sa waajur. ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defal ñu dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.